mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteef ak ci njiital Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni président fondateur mouvement mondial pour l'unicité de Dieu njiitu al Khadimiya Mame Thierno Mbacké imam ibnu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ak mboolem waa diwaanu Bamba fépp ñoo am mbégte ak tawféex di yëgle ak di woote bésub 31 décembre bi ñu jagleel at mu nekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di bés bi généralu Bamba daan woote ca Sadiam Maris Ndiaye daan dajale ndaw ñi doon leen fàttali ak nampatal ci ku tedd ki ren di woote bés bi ca Thiaroye Azur jàkkaarloo ak société africaine de raffinage SAR samedi fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2022 muy 25e année bi ñu ci sant di ci sargal ak di ci delloo njukkal Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni programme bi bu nu xëyee ak njàngum alxuraan njàngum xasida don de sang di maye deret ba 13h ñu teeru ji sëriñ bi de poste Thiaroye mise en place 15h 16h30 cérémonie officielle thème bi sëriñ bi di waxtaane ak mbooloo mi enseignement ak éducation masalan njàngalem sëriñ Touba guddi gi njàngum xasida zikrulaay ak waxtaane sëriñ bi ak ay borom xam-xam yu ràññee ko ci yoonu murit bés bangoog grande journée dédiée à Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ca Thiaroye Azur samedi fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2022 ci njiital sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni di ko yëgal njiitu réew mi son excellence El Hadji Macky Sall soxnaam Marème Faye Sall premier ministre Amadou Ba ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome ak mboolem gouvernement bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh